dal leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéenekaay xëyndoo tàmbale ko Sud Quotidien ay du yem ci bopp borom crise politique bi am Sénégal naka yéenekaay bi ne tax na ba koom-koom bi naka fintoon yi moo ngi dox doxinu kàkkatar daanaka lépp a ndërmelu loolee naka si ñaari fan dong yi nga xamante ni si jot nañ koo manifestation boobee taxoon ba ñu coupé internet bi am na si ay jeexital yu bëri yoo xamante ni si lalu na ci wàllum koom-koom réew mi quotidien réew mi fintoon yi nag la ñu ñàkk ci wàllum milliard naka bëri na lool gannaaw internet boobu ñu dal dee coupé yéenekaay bi ne boo ko xaymaa toll na ci ñetti milliards yoo xamante ni si ñàkk nañ ko nikante démb ak barki démb rek manifestation yi nga xamante dal diñu koy dem révélation yi ne kaay di ko feelu nee na coupure boobee nag ñu amal ci internet yi ñaari fan manifestation yi nag état bi nag ñàkk na tolloo ko ñetti milliards yoo xamante ni si moo ngi waroon a jëm ci opérateur yi kon nag lu fi jaroon na couper internet yéeni kaay bi dikkaat nag ci kii nga xamante ni moo di Thierno Alassane Sall dallam la soloon dikki démb nag ñëw ca Géejawaay la mu xamle nag yëkkati ko ay kàddu ne bokk ci dialogue bi mooy caution li nga xamante ni si moo di coup d'état bi nga xamante ni Macky Sall jot na ko def yéeni kaay bi di Direct News dikkaat ci Makhtar Cissé Moustapha Ba Mouhamadou El Moustapha Diagne ak Innocence Ntap Ndiaye ay véritable nag médiateur yoo xamante ni si ñoo ngi suufu kër gi ñoo ngi dox tànki jàmm yoo xamante ni kenn yëgul ñu yëgle leneen te moo di point actu ak Macky Sall ak ñi nga xamante ni si moo di waa APR Amnesty Général bi naka xéewale naka ñi nga xamante ni si ñoo ànd ak Macky Sall ci secrétaire exécutif national bi nee na nag nekkul ne emprisonné tëj kaso naka leaderu Pastef naka mooy tax ñu gañe lay tax ñu gañe présidentielle moo di ngeen wàcc ci terrain bi dem ci gox-goxaat yi fësal naka programme bi nga xamante ni si am nañ ko ak li ñu fi jot a liggéey Sidiki Kaba di ko tontu nee na wax na ci Macky Sall mu pacifier espace politique bi ndax jàmm ne fi coobooy am nag Maodo Malick Mbaye nee na amul benn raison benn dëgg boo xamante ni si dina ëpp bi Macky Sall bëgg a jël ngir rek fexe bu réew mi am jàll nañu xool ci Côte d'Ivoire ci 2010 Tchad ci 2022 ak leçon yi nga xamante ni war nañ ci wase jàng Mansour Faye moom nee na nag àndul ak amnistie boobee ñuy wax boobee jamono naka Mame Mbaye Niang ne Abdoulaye Daouda Diallo ñoo ngi sàkku ci Macky Sall naka mu garder initiative bi nga xamante ni si moo di libérer détenu politique bla keneen di ñëw naka di ko def ci place am yéen la rek yéene kaay bi di témoin di xëy di témoin nee na cour suprême naka ak contre report élection présidentielle guérilla giita ngaas ga dëgg naka constitutionnel ba naka commencé na ndax boobu ak léegi ay professeur ay juge ay juriste ay imposteur ñoom ñëpp naka fi ñu doon ñoo ngi matraay au front du droit ku nekk di wax na nga ko xalaatee ak na nga xamante ni ñoo ngi ko gisee boobee jamono naka Macky Sall moom fa mu tegoon tànkam bu nekk ni fa la ko teg waxagul dara la ca jëm la mu wax kay mooy fi ñu doon ni fa ñu jàpp élection di 15 décembre ñu fexe boo amal ko ca boobee jamono tribune yéene kay ne peuple bi naka ñu ngi déglu naka juróom-ñaari saa ci conseil constitutionnel décision opportunité ak report naka bu nga xamante ni si am na ab vertu 29 ak 30 article constitution boobee jamono ji nga xamante ni war nañu jël seeni responsabilité laata situation bi naka di gën a jaxasoo gën a ko mbiicoo conseil bi naka doit restaurer l'autorité waaye attaché nag à ces décisions pour sauver li nga xamante ni si moo di la démocratie noonu la ko yéenekaay bi xëy fësalee le quotidien yéenekaay xëy fësal leneen moo di levée de bouclier contre l'amnistie bi ñuy wax boobu ak léegi Macky Sall naka xot na tare de projet Macky Sall naka deltu na gannaaw opposition bi nga xamante ni si dafa propre ci composition niki démb maître El Hadji Diouf wax na naka ci transition bi nga xamante ni si moo dara lalu ci boobee proposition de loi bi ñu dara teg ñeel nag wàllum amnistie boobee jamono nag secrétaire exécutif de l'APR Amadou Ba confirmé nañ ko comme candidat amnistie bi moom gars yi ñu ngi koy dox booba ak léegi Macky Sall le congrès a déjà tranché il reste notre candidat seen candidat mooy Amadou Ba maître Sidiki Kaba ovationné après nag un exposé sur l'amnistie ay membres yu naka yu fondateurs yi nga xamante ni ñoo jóge président de la République fësal nañ carrément naka seen opposition ci amnistie bi nga xamante ni si moom la ñu nguutangaate booba ak léegi COJER ak maire ñoom nag dénoncé nañu indifférence bi nga xamante ni si DG ak bataille politique yi moom la ñu dal dee am l'observateur ne naka fi ñu dooni xaajaloo moo ngi am nag si secrétaire national exécutif naka bu parti APR boobee naka gannaaw ba ñuy wax waxu amnistie boobu ak léegi am na si ñoo xamante ni si am na ñoo xamante ni si xalaatuñ ko boobee jamono naka enquête yéene kaay ne loi d'amnistie APR naka validé na ko waaye naka loolee indi na ab féewalo boo xamante ni kenn mu nee su ko wax li ñu war a wax kay Walfadjri yéene kaay wax na ko enterrement de la commission d'enquête parlementaire ana naka rek la exécutif bi nga xamante ni Macky Sall moo ko jiite di fooye justice Sénégal ndax boobu ak léegi nag moom exécutif boobee moo ngi jàpp naka justice bi naka di ko mbiicoo mbaaloog naka jëmale ko fu kenn xamul ndax commission d'enquête ñu ne ko fi coppay nag indi fi lu ne nag ñu samp ko ñaari fan ñu tegaat ko fi nag ne fa ñukk nag ne amuleen benn njariñ loolu nag ana fan la tege boobee jamono nag report présidentiel boobee l'info yéene kaay ne am na ay candidats yoo xamante ne dañu la rëkkale ñoom nag fi ñu doon la ñu yekkut Macky Sall dañ koo fàtte ndax jàpp na lu leen dal rek nga xamante ne si moo di Macky Sall moo leen ko teg le Sénégal entre la paix et l'épée diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall coow la bëri na nag waaye fi ñu doon gaañ yi dañoo bëgg jàmm joojee nag ñu jàpp ne ndax fi ñu doon mën nañ koo jaaree si Ousmane Sonko gannaaw nag bi nga xamante ne si may nañ ko aafiya Sénégal daal mu ngi nii da ngay def lu ne weng xëy mel nii du yow ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg